leen ziar yéen ñëpp macha allah kontaan nañu bég nañu lool ci ni ngeen di toppee vidéo yi macha allah di leen wax ne ngeen abonné rek képp koo xam ne bëgg nga ñoo topp rek nga abonné c'est simple dangay dem ci YouTube bi rek boo seetaanee suñu vidéo am na fu ñu bind s'abonné foofu rek ngay tàppe bu ko defee nga abonné mën a seetaan suñuy waxtaan képp koo xam ne nii am nga loo ciy contribuer rek wala am nga loo ciy commentaire rek nga commentaire ko Xumute Dagan dina la tontu incha allah ñi ngi jaajëfal ñëpp di leen ziara bu baax a baax tey nag li waral coow li dëgg-dëgg mooy man yu du sobe comme loolu laa waxoon te faaw ñu dellu ci leeralaat askan wi ak ñi ñuy topp ak ñi ñuy déglu bu baax a baax man yu du sobe tey du sobe suba la daganoon ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dund ba ilaa yow mi diin looloo dagan la xaraamoon ca booba ba léegi nii ba ilaa yow mi diin moo xaraam kon sañu ñoo jël loo nga xam ne ni dafa xaraam di ko daganal wala ñu jël li nga xam ne dafa dagan ñu koy xaraamal dafa desee leer nag ci bopp nit ñi mooy rafetul ak dafa silusewul ak dafa salte ak xaraam na du benn rafetul ak xaraam na du benn silusewul ak xaraamul du benn xaraam na rafetul la tudd mais xaraam ak rafetul du benn kon nañu xool bu baax a baax mbir mi niñ koy waxee ñu wax ne man yu du sobe ndax yàlla subhanahu wa taala gis nañ fi mu tàmbaleeg doomu aadama fi mu jugeeg moom ndax nee na dama bind nit ci suuf nee na wala xad xalaxnaa insaana min sulaalatin min tin nee na dama bind suuf ci ñetti xeetu dama bind nit ci ñetti xeetu suuf ma boole ñetti xeetu suuf yooyu yëpp liggéey ko transformé ko étape par étape di ko liggéey ba mu jox ko loolu nga xam ne mooy man yu nee na ba mu jox ma li nga xam ne mooy man yu mu ne summa ja'alnaahu nutfatan fii xaraarin makiin nee na ma jël man yu boobu nee na ma teg ko ci endroit bu wóor ma teg ko ci endroit bu sûr maanaam ci barab bu wóor a wóor mooy fan mooy si biiru jigéen mu jël man yu boobu teg ko si biiru jigéen mu teg ko foo xam ne ni fu wóor a wóor mooy li nga xam ne ni pour nga xam ne dara du ko dal man yu boobu yàlla di ko transformer étape par étape ba mu xëy nekk nit kon bu ñu xoolee ne buñ nee man yu sobe la rek daanaka ñun nit ñi kon ay sobe yuy dox lañu te yàlla sobe du ko jaamu kon foofu la ñuy waxee wax déggin la laaj kon man yu du sobe te sex sa awra borom kër ak sa awra jabar dara nekku si looloo taxoon ñu indi ne comme looloo tax ñuy tere man yu sobe la moo tax ñuy tere ku sex sa awra borom kër wala sa awra jabar moo tax ñu naan man yu du sobe moo taxoon ma ne kon man yu du sobe faaw ñu leeral ko si bopp nit ñi ba ku ci nekk li lay déranger wala la koy teree def nga def ko aisément dara bañ la cee fekk amul benn bàkkaar am maa fi muskila amul benn bàkkaar kon incha allah loolu lañ ciy leeral loolu moo lañ ci doon leeral te ñu indiwaat ñu topp suñuy waxtaan rek incha allahu góor ñi da ngay gis ni ñu ci baree bari dañ naan bu ñu yoree benn jabar dañ naan ceeb chaque jour maafe chaque jour neexul ceeb chaque jour neexul maafe chaque jour neexul dama daa chaque jour neexul waaw dangaa bëgg a changer plat kon duñ ne ceeb baa neexul waaye ca façon nañ koy defee la gis nga jatu ma ca Arabie Saoudite ba mu yor ak yam sooda ma ca Pikine ba mu yor ak mari ma ca talib mag ak ñeneen waa Xumute Dagan bi ñu yor ak bi jigéen ñeneen yor ña ca Italie ña ca fépp ba ñu yor benn la amul benn différence seulement ci ni nga koy defee la mooy tax nit ki di bëgg say façon ci ni nga koy defee la kon jigéen ñi dañoo war a yeewu di defee di joxee ni seen góor ci yeneen di façon bul ne mbàpp rek chaque jour déedéet bu yàggee da koy soof mooy tax muy dem di wuti leneen soo bañee mu wuti leneen dee ko changer plat yi ni nga koy changer mooy boo nee mbàpp boo jaaxaanee tey suba nga wetu comme ni ma ko waxee ci waxtaan yi passé des fois ñu ne ibaadu bi dafa osé wala déedéet jàngale moo ko laaj danga naan duut baaraam ca la ngay wax bu ko defee mu leer ci nopp ñëpp loolu kese la mais du osé mais du leneen dañuy jàngale rek bëgg mu leer ci nopp ñëpp kon ni nga koy joxee la kon dee changer ni ngay joxee mbir mi dee ko rafetal dee ko sàmm tamit bu baax a baax dee ko raxas dee xool bain yi muy laaj toujours rek nga di ko def di wut say produit yu baax di ko ci def muy gën a naa yi macha allah bu ko defee heure boo ko joxee rek moom day amaat envie pour nga joxaat ko mais boo dee def benn façon chaque jour na mel ne ngay sol benn yëre chaque jour bu yàggee dañ naan la xanaa bii rek nga am ngay maquillage benn couleur chaque jour dañ naan xanaa lii rek nga am noonu rek nga demee ci sëy bi dee ko changé te boo changé wul gis nañ li fi xew jigéen góor ñi dañuy dem feneen di ko wuti boo waxee ñu ne la
dernière génération gi ñoo ko dàq li génération gi mën nga ko exploiter li nga yor bul rus si li ngay def sa kanamu borom kër nga nekk amul rus amul looy jomm ndax daf la dagan kon danga koo war a def bu baax a baax tey nag ñu indi ci benn xaddis rek incha allahu sunuy waxtaan ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna tazawwaju ma shahwati afdalu min nawafilil ibada nee na sëy bu ànd ak bànneex moo gën fanaanee julli mbaa nga dëkkee mbaa nga fanaanee julli kon bàyyi sa borom kër ca kaw lal ba muy nelaw nga nekk fa di fanaanee julli naan dangay naafila am na lu ko gën bàyyi sa jabar ca kaw lal ba toog naan dangay naafila am na lu ko gën defal li ngay def boo defal li ngay def ba pare bégal ko ci façon ci anam bu neex na neex nag na neex waaye waxuñu nga koy bégal ba pare di ca xuloog di ca xeex balaa caa nga dem toog danga koy bégal ci anam bu neex a neex mu ne anam bu neex a neex ba pare mu seddu xolam loolu moo gën ngay fanaanee julli kon boo ko defee ba pare bu la neexee xaaju guddi mën ngaa jóg doog a naafila waaye bul bàyyi sa borom kër ca kaw lal ba muy nelaw di la xaar di xaar ba sonn yow nga nekk foofu naan dangay naafila nañ ci bàyyi xel bu baax a baax tem ñu gàddu àq te su boobaa dañ ci am ay bàkkaar rek nañu xool suñu àq suñu diggante borom kër jigéen ñi nag macha allah kenn du ñoom kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ñi ngi may réclamer nag góor ñi naa wax ci góor ñi xam naa dinaa ci ñëw incha allahu waaye xumuta dagan du yem ci ay waxtaan kese waaye dinañ ñëw ci actus yi ni nan lañ koy defee tamit won ko suñu mbokku jigéen ñi ba nga xam ne li góor ñi di wuti ñun mën nañ ko ñu doog a toog ci biir kër yi incha allah lépp rek ci xumuta dagan lay xewee fii la du feneen soo ko bëggee seetaan rek abonneel ci YouTube bi rek ñoo ngi foofu incha allah soo bëggee xool actus yi ba ci leneen ak leneen su ngeen bëggee sax ñu indi leen ay nuisette ak yeneen fer yaag yëpp ngi fi xumuta dagan bàyyiwul dara drap yeeg lépp lañuy wone bu ko defee jigéen ñi mën koo utiliser téye seeni borom kër loolu rek a tax a jóg pour defar rek mooñ tax a jóg waaye du leneen kon fii la du feneen macha allah bég nañ bu baax a baax ñu yemandi fii rek suñu waxtaan incha allah si ba beneen yoon ñu continuer suñuy waxtaan comme niñ koy defee rek dañ koy continuer étape par étape bu leen yaa xam ci dara fii la du feneen xumuta dagan moo leen di tàggu fii rek incha allah ba beneen ñu ngi ziyaaraat ñëpp bu baax a baax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu